Baye Serigne Diaw Mansour da ko fonkoon lool daan ko màggal ci ndigal la Cheikh Mouhamadou Moustapha waaye ci feddalug ndigal gi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ci taxawaay boo xamante ni daana ci ànd ak mboolem mbokki taalibe yi waaye ci ndigal la Serigne Mouhamed Mbacké Gaynde Fatma ndigal loolu nag moom la ñu continuer rek ànd kook suñu jàmbaar ju tedd ji nga xam ne mooy Serigne Cheikh Diaw Mansour ci ndigal Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed xam ngeen ne màggal gi nag bi weer wi teroo comme niñ ko baaxoo defee rek ci màggal bu masaan ñëw ñu njàng alquranul karim ak xasida ak salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak listixfaar noonu lañ ko daal di defee rek ci ndigalu Serigne bi ànd kook mboolem fédération bi nga xam ne moo lëkkale kër Cheikh Mansour Diaw ci réew mi ak bitim réew fu waaye mën di nekk noonu lañ ko defee it ñu def addee Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Moustapha waaye it def addee Cheikh Mansour Diaw Baye Serigne Diaw Mansour mu mel ne bis bi comité organisation bi ko yoree nga xam ne moo lëkkale mboolem kër gi muy ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci biir Afrique ak ñi nekk bitim réew kenn ku ci nekk lii sa xel ak say jëf yëpp mi ngi jëm ci bisu tey bii ngir jëfe ndigalu Serigne bi nga xam ne comité bi niñ ko baaxoo defee rek waxtu wu ne bu màggal ga jubsee ñu tegale réunion bureau yi tegale daayira yi fédération yi daje kenn ku ci nekk di xalaat lan la ñuy def ba bis bi mën a jag comme ni ko Serigne bi bëggee alhamdulilah rabbil alamina yàlla dimbali nañu ci fànn boobu mboolem loo xam ne war nañ koo def ci bis bi sun borom dimbali nañu jàppandi na ci ndimbalal mboolem comité organisation bi muy ñi nga xam ne ñoo nekk ca réew ya muy Italie ak Espagne ak France Argentine ak Brésil ak Côte d'Ivoire ak Gambie ak Mali ak mboolem réew yi nga xamante ni ne moom moo nekk ci àdduna bi te njabootuk Serigne bi nekk fa taxaw nañ taxawaay bu am solo ci mboolem xalaat yu sell yu ñu boole ngir mën a jëf waaye it dajala alal ngir mën a financer lu jëm ci bis bi comité bi nga xam ne moo yor liggéey bi fii ci dëkk bi it wax dëgg yàlla tasaara lañ seen i bànqaas ci fànn boo xamante ni nag jàpp nañ ne luy jagal liggéey bi ca la jëm muy ñu yor organisation bi mooy ñu yor culturel mooy ñu yor santé mooy ñu yor presse information ak waa secrétariat waaye nag waa culture seen liggéey bu am solo bi nga xam ne ñoom baaxoo nañ ko def at mu ne muy exposition bi nga xamante nañ ko def ci diggante Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak Cheikh Mansour Diaw waaye diggante Cheikh Moustapha Al Karim Baye Serigne Diaw Mansour ba ci Serigne Mbacké Sonlo ba ci suñ jàmbaar ju tedd ji nga xamante ni ne mooy Serigne Cheikh Diaw Mansour ak Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed ci ay liggéey yoo xam ne Serigne bi da koy defal Cheikh Moustapha di ay kër yu muy tabax di ci def millions yu bëree bëri loola it wax dëgg yàlla noo ngi ci ndax xam ngeen ne Baye Serigne Diaw Mansour ku ko xam-xam ne ay millions la daan takk di ko jox Serigne bi di ko jox ay tooli àllarba ay dugub ay gerte ak mboolem lu ñu bay waaye Serigne Cheikh it ma ngay def loola waaye teewul Serigne bi nag di ko yokkal yokk goo xam ne ñëpp yëg nañ ko muy di ko tabaxloo ay kër mu ci def millions yu bëree bëri mi ngi ci ñetteelu këram boo xam ne moom la tabaxal Cheikh Moustapha ginnaaw bi mu toogee wutu Baye Serigne Diaw Mansour ak léegi fi ñuy wax Sam Jaxate kër googu def nañ ci baraska lu mat 26 millions fële ca Nibo ji ñu def fa lu mat 35 millions fii ci Touba kër gi ñu fi mujjee tabax ñu def ci lu mat 26 millions loolay lépp rek jógee ci biir njabootuk Cheikh Mansour Diaw ak soppe yi ñu ciy am mbégte lool waaye bisub tey bii rek di bis bu màgg boo xam ne képp ko xam kër Cheikh Mansour Diaw xam ne dañuy màggal bis bi mbooleem ku yaakaar Cheikh Mansour Diaw ak foo mën a nekk ci Sénégal ak bitim réew boo mënta teew sama xele ngi fi boo mënee teew nga te loolu mooy ndigal li sëriñ bi joxe woon ñu ànd ko kenn ku ci nekk yaa ngi ci pas-pasu bis bi suñ borom dimbalinu ba li ci Cheikh Mouhamadou Moustapha dëloon ne woote naa ku wuy si wàcc nga ku wuy si wut wàcce na ma ak yow loolee ñu jëfee ko daal di wax ne gisuma yitte ju jar bañ a màggal si mooy màggal Serigne Touba farata la ci ab jaam ngir mooy sunu pajuk aajo ngir mooy sunu indépendance comme ni ko Serigne bi baaxoo waxee kër Cheikh Mansour Diaw nag bokk ci ñi nga xam ne gan ñooñu Serigne Moustapha Cheikh Moustapha Al Karim waxoon ne ñooy gani Serigne Touba yi nga xam ne ko fanaan ci dëkk bi tey jii ñu jéggal la say bàkkaar nun waa kër Cheikh Mansour Diaw danoo bokk ci ñuy màggal bis bi fas yéene fanaan ci guddi gi waaye bokk ci ñi nga xam ne dañoo dajale suñu alal ngir berndeel gan ñi nga xam ne ñoo fas yéene ñëw fanaan si ci bis bi loolee incha allah ca la ñu ne waaye xam ngeen ne màggalu ren gi dafa dëppoog nag dafa taseeg nag ay yëf yu bare bëri ci wàllu coow adduna beeg yi xew ak yu bëri waaye sëriñ bi nag day pajuk aajo sëriñ bi day ndimbalul jaam ñi sëriñ bi day ki nga xam ne képp ku dikk ci ñoom ngir jaaxle suñ borom dana dindi sag jaaxle sëriñ bi day ki nga xam ne képp ku dikk ci moom boo tawatee suñ borom dana la saafaraal tawat joojee moo tax nag mu daal di woote ne nañ wuy si ci ndigalu Serigne Touba li nga xam ne
képp ku ci wusi boo indaal njàqare suñu borom dana ko saafara boo indaalee tawat suñu borom dana ko saafara te kenn du ko fi jëlee insha allahu taala waaye nag comité organisation bi am nañ pas-pasu comme ay doomu aadama lañ te it doomu aadama dafa naqaree àndal ci liggéey ñu am nag ay comité yu ñu dajale yu bëree bëri waaye ren nag ñu boole ci comité bi nga xam ne mooy wàllu santé bi nga xam ne xeeti sel yeeg xeeti raxasu yeeg ak mbooleem li nga xam ne kër docteur yi ñu ngi koy digle ci wàllu santé ci wàllu set incha allah ñu daal di koy yokk ca lañ doon def rek ndax ñun moom loolu baaxoon nañ koo def laata lii di ñëw sax amoon nañ pas-pas waxtu wuñ dajee ak sell ak set moom ak dox ci li nga xam ne loolu la ñu lislaam digal ña nga ca woon waaye nag ndokk nag bi nga xam ne fekkoon nañu ci nga xam ne daanaka lañ cay yokkaat du bari incha allahu taala kon ñu ngi sant bu baax waa comité bi nga xam ne ñoo yor wàllu yëglekaay yi te Serigne Mbaye Diaw jiite ko ak mbooleem ñi mu ko àndal seen taxawaay muy waa Mouwahiboul TV wax dëgg yàlla seen liggéey rafet na te it seen pas-pas rafet na ñu ngi liggéey bu rëy ci yoonu murit ndax liggéey bi xëy na fondement bi li ko yor ci kër Cheikh Mansour Diaw la nekk waaye nag yoonu murit yëpp la koy liggéeyal ndax mbooleem fu murit yi dajee dana fa dem ci pas-pasu kër Cheikh Mansour Diaw wane fa image boo xamante ni ne lu waaye média bu waaye mën a yor ak lu mu bëri doole la muy wane mooy gën a rafet la ngay wane te moo koy gën a mat te moo koy ëpp doole loolee nag ki ñu wax Serigne Mbaye Diaw TV nga xamante ni Mbaye Diaw Mouwahiboul moom moo yore liggéey boobu nga xamante ni ne mi ngi ci doxin wu am solo waaye ku ko xamit da nga xam ne loolee lu ko war la ndax sunu borom da koo dimbali daa bokk ci diggante boo xamante ni ne moom liggéey sëriñ bi xitma rek la xam te loola ma nga ca yàlla na ko ci yàlla jàppale suñ borom defal leen it ñu doon ab télé bu mag a mag a mag ba lépp luñ ci yéene suñ borom defal leen ko ñi nga xam ne ñoo yor wàllu xibaar yi it ñi ngi fi nga xam ne mbooleem lu ñu war a yëgle waa bitim réew war koo yëg ñi ngi ciy dox ku mel ne sëñ Xaadim Mbuub ñoom ñoo ko yore ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ko àndal wax dëgg yàlla ñi ngi ci doxin wu am solo mu mel ne nag kër Cheikh Mansour Diaw daal la bàyyi Serigne Diaw waxoon ne lépp a ngi fi alhamdulilahi rabil alamina noo ngi koy gis bu baax a baax waaye li nu gën a yëngal gën a daw sunu yaram nag mooy tuut tànk yi pas-pas bi nu àndal positif bi nu àndal dogo gi ñu àndal nga xam ne lépp loo xamante ne jàpp nañ ne war nañ ko def ñu digal leen ko ña ngi koy def loola daal moom moo yëngal sunu yaram lool ndax pas-pas biñ gis ci tuut tànk yi daal yéem nañu alhamdulilahi rabil alamina kon xam naa dañuy yemale foofu kàddu rek xam nga bis bi nag liñ ciy yokkaat mooy sëriñ bi daa baaxoo daan siyaare ji ci ngoon gi Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed loolee it incha allah mi ngi koy waajal comme nam ko daan defee ndax Cheikh Moustapha dane ko loo yokkul bul ko wàññi mu ne kon fi incha allah noonu ma ko daan defee rek fas yéene commencé njàngu alxuraan ci bëccëg gi yendoo ko bernde buñ julee tusbaar daal di bernde buñ julee takkusaan nag daal di waajal dem siyaare ji Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed doog a ñëw def waxtaan wi sëñ Gana Messere Maxtaar moom moo koy def bu min wi tegalee 30 minutes rek incha allah ci lay daal di tàmbali kon noo ngi sant bu baax mbokk yëpp di leen gërëm di leen jégal wasalaamaaleykum wa rahmatullah maaleykum wa rahmatullah waa daayira Tasawudu Saxaar ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen ndokkeel di ñëwaat fii ci waa commission biñ chargé woo cuisine yi muy wàllum waañ yi ci organisateur yi njiitu sëñ Ibrahima Diop ñu ñëwoon laaj ko ci liggéey bi nan lay doxale ci biñ tàmbalee ci suba ba léegi mu mën ñoo defal compte rendu bi su ko defee ñu mën a teewlu sëñ Ibrahima Diop bismillah nga wax ñu liggéey bi nan lay demee sëñ Ibrahima ñu ngi lay nuyu. a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum yéen bokki média yi ñu ngi leen nuyu seen tur ak seen sant di nuyu waa daayira bi yëpp nag ñëw nañ fii nag ci màggal Muharram gi bis bi nga xam ne mooy bisu seen Cheikh Gaïndé Fatma bi ndax moo tax ñu koy màggal ndax ñun daayira Daaru Xudoos lañ bokk biñ ñëwee fii nag biig ba léegi ñu ngi fi baas nañ baas yi egg biig ñu fanaane fi di sudd yàlla ak di sikar ba bët set bi xëyee itam jun mañ ci wàññi dafa nañ nag yi ndax jënd ñett nag da ko ci añ bi fas yéene ñu ci waañu itam maay président bi taal nañ fi ñaar fukki mbana ak juróom-ñeent taal ñetti mbana soos noonu la fas yéene def ci añ bi ñu noppi doog a taal reer waaye nag njiit yi man maa ngi jilli waaye nag gars yi ñi ma àndal jàmbaara ndax ñoom ñu neex a àndal lañ tam bon ñu neex a àndal lañ ndax jiital lañ ma te fakkataluñ ma waaye nag wax dee jàmbaar lañ lool ñu ngi leen di siyaare bu baax nag loolu daal laa amul lu ma ci dolli. nan ngeen di doxalee ci wàllum liggéey bi nan ngeen di séddale ko ci ay pàcc ci wàllum commission yi ñi nga xam ne ñoo séddaloo waañ wi ndax dafa am ñoo xam ne si ñooy sarté woo ci togg yi rek ak suñ paree ñu ko war a dénale ak organisation bi ci wàllum dénale bi nan lay demee. waaw ba tey loolu am na ndax fii nii waañ wi man maa jiitu waañ wi waaye nag am na ñoo xëy ni bu séddale jotee ñoo ko séddale am na ñoo xam ne ku ñuy wax mbay ngeer itam moo yoraat mbirum xam taal yi ak di dolli këriñ yeeg yu manqué moo ko yor am na keneen tam boo xam ne ku ñuy wax maam góor moom itam bu ñu séddale añee moom la ñu woo fu maanaa nekk mu war faa yóbbu ñoo xam ndax bi maanaa fa ne mu yóbbu ko foofa ak fu may ku waañ ne ci kër ku fan noonu moo ko yóbbu waaye man moom damaa resté ci biir waañ dama dëma fenn moom man naa toog pour xool waañu rek duñ dem fenn pour man xool bagage yi dara du génn da defal loolu waaye ñee moom sama ndaw la joo xam ne moom
kenn ko demee ne peut-être nga dem xool ñëw ñu yóbbu foofu ay ndam loolu daal amoon nañ ko ci kii moom. barakallah sëñ Ibrahima ñu ngi lay jaajëfal bu baax xam naa ñu ñëw ci mbokk soxna yi ki leen jiite di soxna Fadiama Seye soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar di wax nga defal ñu xayma ci suba ba léegi yow comme yaa jiite jigéen ñi ak nan ngeen tàmbalee ak nan ngeen fas yéene doxee. waaw asalaamaaleykum yéen waa Kër Baye Sëñ Diaw Mansour kenn ku ne maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di jaajëfal waa daayira bi ndax gone yi wax dëgg yàlla pëseefu nan lool ndax sa fajar ba nëgëni ban yow ba nëgëni ñu ngi si wàññi maa di ko xale yi wax dëgg ba ñëwee ba nëgëni génne gone yi jàmbaar lan lool génne nañ bagage yi ñu fas yéene liggéey ñii defal nag yi léegi nag ñu ngi fas yéene léegi nekk si toggeel xale yi kenn dut ndax xale yi kenn ku ne yaa ngi jàpp fi nga war a jàpp ndax ñii ngi si taal yi ñii ngi tibb këriñ ñii ngi séddale marine bi ñii ngi si kenn ku daal yaa ngi jàpp fi nga war a jàpp kon nag ñi ngi ñaan si yàlla ak sëñ Touba ak Cheikh Ibra ak barke Baye Sëñ Diaw lii ñu def yàlla nañ ko gën a jëme kanam te yàlla nañ ko gën a man te yokk koo góorgóorlu wax dëgg yàlla gone yi jàmbaar lan lool gone yi jigéen yi jàmbaar lanu gone góor yi jàmbaar lanu jeeg jàmbaar lanu man daal maa ngi sant ñëpp di leen gërëm sama xol sedd na guy si seen liggéey bi ndax ñu ko àndandoo di ko dóorandoo di dalandoo ñun kat moom lu ñu def rek defi la ñu wax ñun waa Kër Baye Sëñ Diaw ñii ay sodaaram lan kon nag ñu ngi fas yéene laxa saay bu baax fas yéene liggéey mu gën a jëm kanam rek maa ngi ñaan de man yàlla ak sëñ Touba gën maa may kàttan ba ma gën koo man jiite gone yi di leen boot di leen roogante ànd ak ñoom liggéey bu rafet bay bëgg a dee wax dëgg yàlla sama xol sedd na guy maa ngi ñaan yàlla ak sëñ Touba defal jàmm. ndax amu leen jafe-jafe bi ngeen xëyee ba léegi bi ngeen tàmbalee ba ndax amu leen yenn jafe-jafe yoo xam ne noté ngeen ko ci wàllum wàññi. déedéet wax dëgg yàlla man tàmbalee ba nëgën amagun benn jafe-jafe moom suñ dara manqué gul moom seen dara manqué amul ci benn jafe-jafe gone yaa ngi naan seen ndox mu sedd ñu ngi si liggéey bi sama xol sedd na si guy amagun benn jafe-jafe te maa ngi ñaan yàlla ak suñ Tuubaa añ yeet nii yàlla nañ ko danalee nii mu aw yoon lépp ñëpp jàpp si mu aw yoon rek ñu liggéey ko liggéey bu rafet jébbal ko sëñ Cheikh ba yàlla dund ak jàmm ba yeewu ñu bu subaa ak jàmm ñu ànd ko ñoom bu subaa ba si ne bala ñoo dem bale kër gi ba mu set ton yi mbalin mi def liñ war a def àndandoo dem sa sëñ ba mu yeewu ñu ton loolu tamit lañ fas yéene ñoo ngi koy ñaan yàlla ak sëñ bi mu jàppale ñu dimbali ñu loolu la ñu ñaan ak kàttan gi ñu man ko waaw jërëjëf soxna si mu mel ne kon ñu ngi ñëwoon ci waa commission cuisine bi ñëwoon fii nii taataan seen i kaddu ci njiital sëñ Ibrahima Diop ak soxna Fadiama Seye ngi leen di sant bu baax a baax xam naa ñu jàllaat ci ñeneen ñi nga xam ne ñooy sartuwaate yeneen commission yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waa daayira Tazawudu Sixaar ñu ngi leen di ziar bu baax di leen nuyu ci seen chaîne bii di Mawahibou TV ci màggalu Muharram gi nga xam ne ci lañ nekk di màggal delluk sëñ bi tey ñu ñëwoon fii ci kanamu sëñ Cheikh Anta Diaw ibnu Baye Serigne Diaw Mansour xam naa ci ak gàttal rek ñu laaj ko ay kàddu yu néew rek mu tënkal ñu njàmbaaru Cheikh Mamadou Moustapha ci ak passeefam ak farlu gi mu amee woon ci indi sëñ bi fii ci Touba ak màggal gi lan mooy jubluwaay bi bisimilah sëñ bi. bisimilahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu ngi bokki taalu yëpp di jiite nuyoo bi Serigne Mountakha di jiiteeg Cheikh Ahmadou Mokhtar di teg Serigne Moustapha Mbacké Mohamed di leen ñaanal ak yàgg lool ak wér màggal gi moom ni nga ko xamee Cheikh Moustapha moom léegi la ci gaa yi doon waxtaan xel mi rafet mi ko yàlla dénk ak njàmbaar gi ak farlu gi ak itte ji wax nañ ne Serigne Touba liggéey ba rëy na lool waaye li liggéey bi rëy mën nañ ne li tax mu sotti coleet jëmmi Cheikh Moustapha jee tax ndax lépp loo xam ne Serigne Touba bëggoon na ko moom moo ko mootali ci kaw ak njàmbaaram ak itteem ak xam-xamam neel na lu ci nekk rek daanaka mat na waxtaan jële goom ko jële njaaram indi ko Touba ak liggéey bi mu ko dénkoon muy jumaa ji ak rakam yi mu ko dénkoon muy doon leen toppatoo yet yooyu ko Serigne Touba waxoon ne ko soo ko defee daanaa laa tegal ci sa kanam loo xam ne sam day du ko mën a jeexal loolu lépp Cheikh Moustapha def na ko ci gàttal rek rakam yi sax am na ci ñoo xam ne yaakaaroon nañ ne
moom du doomi Serigne Touba ndax lim daa wax noonu seen taalibe Baay la bu dee ñoom itam dañ daa wax sax suñu taalibe Baay yëpp di kii moo ci gën loolu xamuñu woon ne ñoo bokk waaye ndax toppatoo gum leen daa toppatoo góor raay bi moom wax nañ ko waxati ko la jële raay ba indi ko Touba rek mën nañ ne daanaka tabax na juma loola ba tey mu doon koo xam ne njàmbaar gi foo ko takk weesu na ko wax nañ ne daana wax ne Serigne Touba de lu mu wax café gii ma yor mu leer ma ne café la ma Serigne Touba wax te gisaguma ko loolu laa gën a gëm ci ne ni li café la kon moom ni mu gëme woon Serigne Touba ak ni mu ko wóoloo mën naa ne kenn àggu ci boole ci daana wax ne man day lépp lu ab taalibe di defal Serigne Touba defal naa ko ba noppi nag ëppalee lañ juróoy nga xam ne kon moom dafa takkoon diggam laxasaayu fas yéene muridu Serigne Touba mën nañ ne noonu la ko defee sax ba ni mu ko noppee gisee door a toog nag ab jataayam bi mu toogee jataay itam ñu bari defoon nañ ne rek yëf yi dana xaw a sooxe waaye tubaab yi nga xam ne ñoom xam nit dañ koo def lool bi ñu ko xoolee dañ ne kii maanaam taxawaay bi mu am ci dundal yoon wi ak yóbbu ko fu ñu ko bëgg a yóbbu daa mel ni Serigne Touba sax amu ko woon ñoom tubaab yi loolu daanañ ko xam ne moo gën a doy waar moo gën a garaaw ci niñ ko mën a waxee moo gën a garaaw Serigne Touba loolu sax tubaab yi daanañ ko wax loolu nag gannaaw yàlla kon luñ am ci Serigne Touba mën nañ ko soññ ndax bu fekkoonte ne am na genn kii ba yoon wi am dara lu sikkire kon su boobaa échec lay doon waaye lenn lu ne fokk Serigne Touba bëggee woon yóbbu na ko ba mu àgg fa loolu ñun ñëpp xam nañ ko kon ñu ngi leen nuyu ñëpp di sant ñëpp di leen ñaanal yéen itam seen liggéey bii ngeen di liggéey suñu borom def ci barke def ci ndimbal def ci tawfeex ba fa ngeen ko bëggee àgg mu àgg. mbokk yi ba léegi ñu ngi ak sëñ Khadim Diaw di ibnu Baye Serigne Diaw Mansour ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy wéyal rek ci Mawahibou TV ànd ko ak mbokki taalibe yi ànd ko ak commission communication bu daara Tazawudu Sixaar ñu ñëwoon fii ci Serigne bi laaj ko ci màggal gi ba tey ginnaaw bi ñu waxtaan ak sëñ Cheikh Anta mu tënkal ñu njàmbaaru Cheikh Ahmadoul Moustapha dañuy ñëw ak Serigne bi mu tënkal ñu diggante Cheikh Ahmadoul Moustapha ak rakkam taxawaay ban la amee woon ginnaaw bi fi Serigne bi jógee ban taxawaay la amee woon diggante ak rakkam xam naa foofu la ñuy ñëw rek sëñ bi tënkal ñu foofu diggante Cheikh Ahmadoul Moustapha ak rakkam ginnaaw bi fi Serigne bi jógee ban taxawaay la amee woon ci ñoom ak rakkam yi ban taxawaay la amee woon ci lañ amee woon ci Cheikh Ahmadoul Moustapha al Karim bismillah. salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh bokki teel bi bokki jullit yi maa ngi di nuyu te di leen saar ci bis bi di leen ñaanal jàmm ci ak Sëñ Tuubaa barke Sëñ Moustapha te yàlla boole ñu ko waaw bis bi dem daa doon bis boo xam ne bis la bu mag a mag bu rëy ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne ko daaw ñaan borom ne ko bis bi ma daje ak yow na nga ma defal muy bis bi nga xam ne moo gën ci sama bis muy bis bi ma daje ak yow bis boobu nag mooy bis bi kon mel na ne bis yi Sëñ Tuubaa yëpp bis bi moom mooy bis bi ci gën a mag moom la ci sëñ bi gën a fonk waaw Cheikh Moustapha it moom bi nga xamee ne sëriñ bi toll na foofu war a wàcc liggéey Cheikh Moustapha daal di koy jël indi ko fii mu fanaan si fii ci Touba moom kon kooku moom tax Sëñ Tuubaa da ko noonu boo fexee ba ma dem Touba de moom li ngeen bëgg lépp da ngeen ko am boo fexee ba jumaa ji taxaw li ngeen bëgg lépp da ngeen ko am Cheikh Moustapha nag loolu ko taxaw na sonn fexe na ba andi sëñ bi Touba fexe na ba jumaa ji taxaw te loolu rek mooy li nga xam ne mooy li ko ñoroon fexeet ba yoonu murit tege ci siraatu mustaqim tege ci yoon waaw ndax yoonu murit ni mu mel nii tey Cheikh Moustapha moo ko mele noonu moo ko teg ci yoon ba ñëpp ànd nekk benn Cheikh Moustapha nag ku fonkoon sëñ Touba la looloo taxoon mu fonkoon ay rakkam daanaka ay rakkam yëpp da leen defoon ab sëriñ la leen defoon defalu woon ay rakk ab sëriñ la leen defoon ndax dañoo wax ne am na ñoo xam ne soxna Fat Dia ñoom buñ mësaa seen Cheikh Moustapha mu ñëw dañ naan suñ teel bi baay ba ñëw na ñoom jàppuñ ko woon ne seen mag la dañ ko jàppoon seen teel bi baay waaw dégg naa sax buñ mësaa xewlu ba noppi day jël dara jox leen leen am fomp leen fii ndax man maa seen teel bi baay kon fomp leen ci sa mbubb ñu fomp ci mbubbam loolu loo tax ñu jàppoon ko teel bi Sëñ Tuubaa lañ ko jàppoon waaye jàppoon ko mooy seen mag fonk gi mu fonk ay rakam nag moom dañuy wax ne fii kër Sëñ Suwaybu Mbàkke gi nekk tey bi mu koy rëddal Sëñ Suwaybu de ñu taxaw foofu di nga naa dafa taxaw rëddal ko Sëñ Suwaybu
boobu defe naa sëñ bi laata nga taxaw sëñ suway boo nga taxaw bu mu ko rëdd ba pare dégg naa ronko ñi dafa tuuru sax dafa tuuru sax ngir maanaam yërëm gum leen yërëm rek ak ñeewent gum leen ñeewent moo tax mu daa taxaw ba yàgg ronko ñi tuuru te fexe na ba maanaam mbooleem rakkam yëpp kenn ku ne am na fa mu la dël boole laak mbooloo ñu lay wéttali loolu it moo ko def ndax fonk sëñ Tuubaa rek tax mu def ko nag moom daal moom si Cheikh Moussa daal moom amul morom ndax li mu liggéey ci yoon yi li yoon daal li mu ci liggéey dafa rëy ni lool ndax moo indi rabi fii ci Touba bañ mën a liggéey jumaa ji te booba xam nga ne liggéey ab raay yombut ndax tubaab bi dañ cee sart yu rëy ndax nee na ko bët bu set da nga rey nangami nag waaw ndax ñii liggéey ndawal la ñuy lekk te it ñii liggéey da nga leen di fay da nga kenn ko da nga koy fay waaye doo leen liggéey loolu rek ci sero Cheikh Moussa na loolu lépp mu ne mën naa ko waaw kon te it dafa garanti raab yi ndax nee na ñaari côté raab bi yëpp 10 mètres gi 10 mètres gi Cheikh Moussa da koo fay lépp da ko garanti tàmbalee njëriñ ba Touba lépp Cheikh Moussa da koo fay waaw kon Cheikh Moussa daal moom wax dëgg liggéey boo xam ne moom rëy na amut mu daal mëne su ko xayma daal waaw moom daal xam naa day ñaan yàlla sama borom tax na ci barke bi rek yàlla guddal fan yi yéen ñi nga xam ne yéeneen taxaw nag bis bi mel ni bis bi nga xam ne Cheikh Moussa ko moo ko sosoon ndax daa waxoon ne képp ku ñëw Touba day boo fanaan see fii léegi yow wàcc nga man maa des loolu lépp defu ko ngir da ko def ngir bëgg sëñ bi rek ngir bëgg sëñ Touba rek moom sëñ Touba daal la bëggoon ba yëmadiwu ko kenn waaw moom daal liggéey moom daal Cheikh Moussa daal amul morom waaw ñu ngi ñaan sabar daal tax na ci barke bi rek waaw loolu nag bu ko defee bu gannaaw loo am nag ñun war a sant yàlla bu baax a baax ñun waa Kër Baye Sëñ Dia war a sant yàlla ndax Cheikh Moussa bi nga xam ne mi ngi nekk na ci xilaafa gi nekk fee jëttaayu Baye Sëñ Dia bu mu ñëwee siyaar da ko ne sëñ Jaw mu ne ko Mbàkke mu ne ko sa kër gi def naa ci sama loxo def goo xam ne def mu ko ci genn kër kon suñu kër gi kër gu mag la goo xam ne ñun ñi yaakaar naa ñun ñu fi juddoo sax xamuñu ko ndax boobu gannaaw Cheikh Moussa mooy xalifa général des mourides te nee na Baye Sëñ Dia sa kër gi def naa ci sama loxo def goo xam ne def mu ko ci genn kër te kër yi yëpp boobu moo leen yilif ndax mooy xalifa général des mourides kon kër gi kër gu réeréel gu mat a fonk la kon nañ ko fonk baax a baax nañ ci góorgóorlu baax a baax yéen nag wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na lool ndax moom nii nga xam ne nii ngeen taxaw ci bis bi ak ni ngeen taxaw ci lépp lu xew ci bis bi loolu ñun ñëpp xam nañ ko suñu xool sedd na ci ndax moom liggéey bu rëy ngeen di liggéey te loolu nag yàlla dong ak sëñ moo tax ngeen di ko def kon nag ñoo ngi leen di gërëm te di leen sant baax a baax waaye nag da ngeen ci góorgóorlu baax a baax ndax moom lu baax moom koy wut moom doo am jàmm da ngay futteeku rek liggéey fas yéene am lu baax rek ndax fii addina moom dafa yàggut daa jeex ba noppi waaw addina daa jeex ba noppi te moom ñu xamuñu kañ la ñuy dem mën nañoo dem tey mën nañoo dem suba kon nag gannaaw noo ngi fi di ma gunu nan góorgóorlu ci lu baax nan di ko def di ko wax waaw jàng xasida jàng alxuraan di sikkar def lépp daal luy may ab yoon la nan ci nekk ndax loolu mooy li nga xam ne moo ni dimbale ndax addina moom léegi ñu dem ñun léegi ñu dem kon nag te ñeneen àllaaxira dañoo wax nag boo leen laajoon tey ne leen addina ne leen lu ngeen gën a bëgg tey ñoom ñeen àllaaxira ñu ne xanaa dellu addina rek ba liggéeyal ba jaamu fa yàlla defal lu baax rek moom leen gën a bëgg tey xanaa ñun noo ngi fi demagun te day wéy nan fexe ba loola balaa loolaa am nu liggéey fi liggéey boo xam ne bu am solo la boo xam ne dana mën a jëriñ fan jëm waaye kon noonu leen gërëm di leen sant di ñaan sëñ Cheikh Dia it mu yàgg fi lool ndax moom itam daa doon koo xam ne wax ku mat a jàppale la ndax ku bëgg sëñ bi la ku bëgg liggéey la waaw te loolu nag moom yombut maanaam yomb ndax xalifa boo xam ne bëgg ne sëñ bi bëgg liggéey taxaw temm ci liggéeyal sëñ bi kooku moom xali ko ku am war ngaa sant yàlla te jàppale ko bu baax kon nañ góorgóorlu jàppale ko bu baax di topp ndigal waaw lépp loo xam ne digle na ko rek loolu nañ ci góorgóorlu suñu kem kattan ndax loolu mooy li xam moo leen jëriñ tey ak ëllëg kon daal xam naa man damaa mënut wax moo tax waaye nag jërë ngeen jëf sant naa leen bu baax gëm naa leen bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Thank you.
ne balaax ci di leen balaax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal di sant suñu borom subhanahu wa taala bu baax a baax ci fekke gi nga xam ne si moom la ñu fekkaloo màggal Serigne Touba gi nga xam ne Serigne Moustapha al Karim moo andi woon Serigne Touba ci biir jumaay Touba ji nga xam ne moom la Serigne Touba sàkk woon ba am ko te Serigne Touba daa ñaan waxtu wu ne mi ngi daa ñaan rek maanaam bis ba nga xam ne si moom la dajeel borom subhanahu wa taala muy bis bu ko gënal ci bis yi te bis boobu tamit na mu ko ñaane woon noonu la ko suñ borom defarale Serigne Mouhamadul Moustapha xam la nga xam ne ay ngëneel la ak i xéewal ak i maqaama ak i daraja ak yërmaande joojee nga xam ne si moo am ci Serigne Touba Serigne Mouhamadul Moustapha xam ko alkarim moo xam ko moo taxoon mu jóg laxasaayu na nañ leen màggalal Serigne Touba radiyallahu anhu màggal gi nag da nga xam ne moom la ki digle woon mooy ñëpp ñu fanaan si 20 muharram ñu fanaan si ko Touba da daa wax ne ku am paas na nga ñëw ko mu paas yi wala nga am ñaari paas wala war a indi addiya li nga war a indi addiya jox ko ki nga xam ne si amul paas mu paase ko daana wax naan tamit képp koo xam ne yor nga ñaari mbubb ca amoo paas nga jaay mbubb menn ma wutee ko paas ñëw Touba nee na fanaan si Touba rek la soxla daana wax na tamit bu fekkee ne mënoo ñëw tamit bu fajaree na nga dox ca yoon wa nga xam ne si moo jëm Touba ndax malaaka yi dañuy gàttandoo ndax suñ borom dafa yaatu loolu lépp daana ko wax kon nag loolu ngëneelul suñ borom subhanahu wa taala mu defal ñu ko kon ñi li nga xam ne si moom lañ ci war a def mooy ñu gën cee góorgóor gën cee pëstéefu gën cee sa takkuwaat bu baax a baax jàng alxuraan jàng xasida di def ay lexsafaar lu bare nga xam ne loolu mooy suñu digganteeg suñu borom subhanahu suñu digganteeg xaadim rasul ndax la nga xam ne moom la suñ Modou Moustapha amoon digge woon ñu am ko ndax suñ Modou Moustapha daana wax naan ñemiwu moo bor dama am fay kon nag loolu wér la moom dafa am fay te lii nga xam ne si mooy màggal yi nga xam ne si moom la ñu màggalal Serigne Touba ñi koy màggalal muy ñi koy wax màggalu Daaru Xudoos màggalu jullit yëpp la màggalu murit yëpp la ndax màggalu Serigne Touba la li daal ñi ko wax màggalu Daaru Xudoos nag Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma jant bi nga xam ne moom Serigne Modou Moustapha jógee Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko doon woote moo xam ne si woote wu siiw la waxam ji siiw yu foofu nag ru yëpp laa soxla Touba ku ñëw wuy si wàcce nga man maa def kenn du wàcc nag Serigne Mouhamadou Moustapha di def kon nag ni ñëpp wuy si nii ñaan suñu borom liñ ci def lépp suñu borom def ko ay tuyaab yu bari boole ko jullit yëpp ak mboolem ñu taalibi yëpp suñu borom defal leen ko di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ay xéewal defal ñu fan gudd wu ànd wér-gu-yaram ak xéewal yu bare di ñaan Serigne Cheikh Mansour mi nga xam ne mooy suñu xalifa mu yàgg fi lool ci wér ak mboolem waa kër Cheikh Mansour mboolem waa kër Baye Sëriñ Ndiaw Mansour gépp ñu ngi leen di ñaanal man nag maa ngi sant sama mag yëpp maa ngi leen di sant ñëpp ay kilifa laa leen def ay sëriñ laa leen def maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm ndax wax dëgg yàlla taxaw nañ ma taxaw gu ma sëkk di leen sant bu baax a baax di sant taalibe yi yëpp tamit di leen di ñaanal fan wu gudd bu ànd wér-gu-yaram te xam ne maa ngi seen ginnaaw saa su nekk rek lépp loo xam ne si daal taalibe soxla ko maa ngi ci sa ginnaaw loo soxla rek maa ngi taxaw waaw di sàkku ñaan ci ñëpp tamit di ñaanal ñëpp tamit wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ba léegi ñu ngi waat fii ci Serigne Mame Mor Diaw ibnu Baye Sëriñ Diaw Mansour ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy taataan ci kilifa yi jëm ci màggal gi nga xam ne mooy màggal Muharram di ñibbisi Sëriñ Tuubaa ci dëkk bu sell bi ginnaaw bi ñu taataanee kàddu yi fasantikoo nag ñu ñëwaat ci sëñ bi taataan ko suñu micro laaj ko ci diggante Cheikh Amadou Moussa al Karim ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la yilifoon ginnaaw bi fi sëriñ bi jógee taxawaay bi nga xam ne ñoom lañ amee woon ci taxawaay ci yoonu murid yi nga xam ne ba fi mu toll nii mu toll tey mu indilaan ñu ay kàddu daal ci sëriñ bi waaye indilaan ñu ay kàddu ci Cheikh Amadou Moussa al Karim su ko defee ñu taataan ay kàddoom rek gannaaw bi nga xam ne jóge nañ ci ñu fasantikoo ci kilifa yi ñu ñëwaat ci sëñ Mame Mor kon sëriñ bismillah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw bokk jullit yi bokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam di leen ñaanal sun borom subhanahu wa tabaraka wa taala mu nangul ñu mbooleem jaamu yàlla yi yëpp rek barkat Cheikhul Khadim. waaw tey day bis boo xam ne bisu Cheikhul Khadim la mooy bis bi Cheikh Mamadou Moustapha radiyallahu anhu jëloon Serigne Touba Khadim Rasoul indi ko fii ci pàkk bu sell bi
te loolu daje woon nag mu doon ñaan goo xam ne Serigne Touba daana ko ñaan ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ñaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan wax naan rabbi ij'al xayra ayyaami yawma alqaak yow suñu borom defal bis bi gën ci samay bis muy bis bi may dajeeg yow naka noonu tim Cheikhul Khadim tim loolu daana ko ñaan boroomam loolu bind na ko kon saa bu bis bi dikkee danañ jàpp ne kon bis bii mooy bis bi gënal Serigne Touba ndax loolu la doon ñaan boroomam Serigne Touba nag ni ma koy waxee kenn ku ci nekk mën ngaa am bis ba la ci gënal ñii dañoo tànn bis bi ñu gisee ak moom ñii tànn bis bi mu leen seexale ñii tànn bis bi mu leen ganisee yooyu bu ko defee benn kenn ku ci nekk xool bis bala ci gënal rek nga jàpp ko waaye bis bi gënal Cheikhul Khadim nag mooy bis bi mu dajee ak boromam te loolu mooy bis bi ba mu amee nag Cheikh Mamadou Moustapha taxaw ci taxawaayam yu rafet yooyee ànd ak mbokki taalibe yi yëpp rek ñu maase ca taxawaay yu rafet yooyee ba noppi mu woote ko ngir ñu koy fàttali ko te wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma saa bu ñuy fàttaliku nit ku baax yërmaande sunu borom dafay wàcc ginnaaw dañuy fàttaliku nit ku baax yërmaande suñu borom di wàcc kon bu ñu fàttaliku Cheikhul Khadim kon nan lay demee kon da nga gis ne lu màgg lu rëy mu ngi noonu moo tax Cheikh Mamadou Moustapha waxoon ca waxam yu siiw yooyee nga xam ne nit ñi fenn fu ci nekk wax nañ ko fa fàttali nañ ko kon nag loola nag moo waraloon suñu waay ju Baye Sëñ Jaw Mansour it àndoon nag Cheikh Mamadou Moustapha ca loola ba mu fi jógee mi ma ànd ko sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ànd ko sëñ Mbacké Soxna Lo ba dem agsee nii bis bi bu dikkee ñu ci jàng alquran di ci jàng xasida di ci fàttalikuwaat Cheikhul Khadim radiyallahu anhu di liiraat di jàngataat ay ndigalam di jàngataat ay tereem te fas yéene jël suñu tànk teg ko ci la nga xam ne moom la digle loo xam ne lu set ci la loo xam ne lu mu bind la ndax dafa waxoon ne la yoon na ma ak yéen ndax jëf naa ngeen gis ba muy jëf kon ña ko fekkee ñoom ñoo gis mu ne wax naa ngeen dégg ba muy wax nag kon ña ko fekkee tim ñoom ñoo dégg mu ne waaye bind naa bàyyi fi kon boo bëggee gàgganteku ci ndigali Serigne Touba da ngay dellu ci ay mbindam bu ko defee nga xam li mu digle ak li mu tere soo defee loolu rek doo juum te bañ a topp ay neena ñoog dégg naa nag jëlee naa ci mag baax ak yooyu mën nga cee dajeeg buy dëgg waaye mën nga cee dajeeg boo xamante nii ne waxi daanu kat lay doon kon nag say mbir da nga koy jël teg ko ci fu set ficc teg ko ci lu leer nañ bu ko defee ñu ànd ñun ñëpp liggéeyal sunu borom subhanahu wa tabaraka wa taala jàpp ci Serigne Touba doyloo ko te di ko liggéeyal tey jaar ci yoon wi ci ni mu ko bëggee ndax loolu moom mooy siraatul mustaqim yàlla na sunu borom defal nag tawfiix ju mat sëkk ba nga xam ne li ñu ci bëgg lépp sunu borom danañu ko defal zaahiran wa baatinan tey ñu ngi ciy am yaakaar baax ndax képp ko Serigne Touba digal nga def ko na mu ko waxee lam ci diggee ak lam ci dëxalee loola bay boo nga tàllal say loxo te xam ne des na ko ci teg yàlla nañ suñu borom jégal suñuy baakaar te nangul ñu zaahiran wa baatinan bi jaay rasulullahi alayhi salaatu wasalaam jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu من